ak sa wax ju bëri. bu ñu waxee ngay yow looy de. belelel mel yow ni mun boy. nga xaaral si di ree. mel ni boy fambe comme fambe. anday fambe. ak jiit fambe. xam nga lan laa leen di yéen a ngi toog. seen yu kawe yi ngeen mel ni pañe mars bëgg naa ngeen gis. waaw war na sa kanam gi rek daal di kokat yooyu yuy dëkk yooyu noonu. Mariba Rosa. kii wan kan la ak wan kat kenn du wax ak moom bàyyi ko mu wan xam naa bool bi sax dina ko yëy gémmiñam kii lekkat demal ko te sa dokk gu ngeen gàcce gi puusal dañ lay dundal rek. nijaay ñu ngi lay xas teg di kaay nijaay puusal nijaay doo leen bàyyi kii mu reer. sama géer gi macha allah yow xam nga ne doo togg liibaru ceeb di ko yàq nit ñi di ko bokk. te dinaa teel a loo mës a def boole nga ma ci. ku yéex mu lekk ba mu lekk la lekkaale bool bi lekk bool bi lekkaale la lekk ba lekkaale la yéen ñu nanguwul la xamal liggéey. sa siis gi. fii su ma de dama yow pàccaxee munoo wóor ba ngoon jot nga war a ndog di ko bokk ak gan loolu duma ko mën duma ko mën de liggéey ba am doole jox ko samay njaboot ba waaw pare leen tuuti dama di géwél rek nga toog sa sama kër. géer gi baax di ma invité nga toog sa kër am doom ci ñàkk jom bari doole nanguwut a liggéey nga pour toog sa tayal kër nga ko toog wan sa naan te noppi ñàkk jom. ñu tëddee kenn du raw bi ay yow mi buub sa jabar indi ko fii pour karam bi ne am leen mu naan. nijaay. nijaay. ba ma gas. ma ne gan gas yow dañ laa xajal moom. yow loo rek ñu leer sawra si lekkal mu ne sa jàmm ko ñu jógale karbet waa yaay ayca bismillah lekk leen. ah sa ndey man jaaxal na ma de wóor ba ngoon jot di lekk som bi lekk leen. lekkal te ne mut. ndew toogu nga lu ma bëgg bañoo dara ab wan kat du bañ dara